abonneel suñu chaîne Diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci Diwaanu Shakor. La ilaha illallah ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya la ilaha illallah
gannaaw bi misaal yi kéemtaan yi nekkee ci nit et sécurité si nit comme animaux nee na kéemtaan yooyu sa kër yi mun ci mala yëpp alquran laa leen wax. laa ilaaha illallah. moo tax lépp loo leen xool dellu fenn jëm fenn fu dul yàlla képp la jëm. te yàlla laa ilaaha illallah. woo leen ci xam-xam ci laa ilaaha illallah ne nañ leen jëm ci yàlla bu leen de. te jàmbe laa ilaaha illallah. moo gën a jege Serigne Touba ba jëmale ñeneen feneen fu dul ci yàlla xam nga ne c'est Serigne Touba dara. maam sang ñeeng rasulullah. xam ngeen lu tax wa maa li xayri laa awdu masiru amul jëm fu dul ci yàlla. te yàlla laa ilaaha illallah. moo tax comme loolu sa gërëm dañ ko daan nëbb waykat ba ne ndaama day yàqulu dem bëgg naa jot ci la mbër ya njool. laa ilaaha illallah. Serigne Touba di maanaam dex bu dem duy kusoo bu ne mes génnee xam boromam nga ne xam yàlla amul. laa ilaaha illallah. waaye nag bu soobu te wéy te aw yoonam ba feesal ci ay leer ba fam di duyal moromam. maam Cheikh Moussa rasulullah. kenn ku nekk ci yéen bi leer yi jolee ci xelam dafa dem bukk ko keneen bu xam yàlla. te jàmbe xaala wana ko. muy nit ku ñuul ak nit ku weex nit ki bawoo fa ngay mexe. te jàmbe joomi yàlla ji nga wana. moo tax xam-xam ba mu tàddee kenn ku nekk daf laa def la nga war a doon ci biir. te laa ilaaha illallah. moo yóbbu mbaaxaan ca xafoor moo tax nga xool ba nga dugg fóor. maam sang Jóob rasulullah. moo tax mu sànni yettu góor fam yettu ndox mi laa ji fexe. te jàmbe xam nga yàlla xam la ko. te mosoon naa yor yi junjum fu mu jëm jël ya daan dund. te jàmbe xam nga yàlla xam la ko. kii da daan xas di bàkku ci dundum tey mu yenu mu ay pexe. te jàmbe gis nga yàlla wane ko. léegi mu yóbbu laa ilaaha illallaah di góor ku jàmm ne mu yóbbu Abdoulaye Xaar. te jàmbe joomi yàlla ji nga wane. mu taxaw fi buntu di fa xaar. ci laa
ilaha illallah bu woyof yu day woyof ci Dakar ngir bëgg Bamba mi joxe te jambe ko ñoo bi dañu te roo boobu may wax nii moo doonoon doomu buur lu mu mës a wax ñëpp daal di ko bu sandal bees nga ñibbe gale mbaaxol ba Kajoor moo amee woon seen la ilaha illallah mooy exemple bu dafa ne man ki ma di seet pour daj yàlla kila ko yàlla yi rawe waaye ma àndee pour dajul dara te yàlla xam nga yàlla xam na ko koo xam ne gis yàlla lay wet te jambe ji nga yàlla wana ko koo xam ne xam yàlla lay wet te jambe xam nga yàlla xam na ko jàmm buy jox ci wala ay laaj lay wet te jambe ji nga yàlla wana ko kooku day nax day taxale te jambe la ilaha illallah yàlla barkeel la ilaha illallah mam Seex Musa Rasulullah abonné suñu seen diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci diwaanu Shakor la la ya rab la ilaha illallah la ilaha illallah ya ilaha illallah rab la ilaha illallah la ilaha illallah ya